asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa leen di leen ziar di leen dalal chaîne YouTube Ben Makhtar tey incha allahu rabbi secret bu jëm si wàllu am laa leen andil dama leen ñaan ngeen def ko ndaxte su ma nit yónnee message di ma wax ne dama am jafe-jafe pour am te ñu si gën a bëri pour dimbale seen bopp la dimbale seen njaboot ak seen soxla yu ñuy am ñu mën koo régler te ñëpp xam ne ne àddina bi ko amul kenn du la respecté kenn du la may kenn du la yëgal. dégg nga da ngay dem a dem sax ba nit ñi du la jàppee sax ne yow mi am nit nga lépp dañ ko teg ci am te teddu dara dañuy dee ñu ñëpp bàyyi ko fi waaye nag dafa nekk loo xam ne si dund bi la bokk kon da leen di jox li nga xamante ne nii moo leen koy may man chaque jour naa leen jox ay secret yi nga xamante ni moom laay jëfandikoo di ko def di si gis li ma siy gis man moom laa leen di joxaat amul dara lu ma siy yokk amul dara lu ma siy wàññi incha allah kon nag fexe leen ngeen def ko kon ni ma ko waxee secret bi jafewut ñi nga xam ne mën nañu bind nañ ko bind ñu mënti bind itam te bëgg ko buñ ma contacter naa si dimbalante ak yéen fexe ba defal leen ko ba ngeen mën ko jot mais nag li ngeen bind mooy Fatiha muy alhamdulillahi rabbil alamin ba wala daali amin moom ngay bind 41 fois soo paree nga teg si am laxala mu xudu baat boobu ñuy wax am laxala mu xudu nga bind ko 70 fois soo paree itam nga bind li ñuy wax ni muy alam nasrah laka sadrak ba mu jeex nga bind ko 70 fois nga bind baat bi ñuy wax inna maa usri yusran waaye loolu da ngay déchiffrer sa tur nga jël nga adat ko chiffre bu mu la jox bu fekkee 1000 la nga bind inna maa usri yusran dégg nga bind ko 1000 bu fekkee daf la jox 1500 nga bind inna maa usri yusran 1500 bu fekkee ne waati de sa tur daf laa jox 600 nga bind ko inna maa usri yusran 600 nga boole ko ak li mu leen wax si Faatiha beeg am la xalam hudu bi ak alam nasara bi nga xoj ko def ko saafara comme ni ngeen ko gis nii gisoo lii nii saafara la man sama yëfu bopp li may utiliser moo tax mu ne lépp lu may utiliser rek damay ñëw séddoo ko ak yéen te bu ngeen ko defee da ngeen si gis résultat ndaxte ñu bëri dañ may woo li ma wax ne joxe nga nangam ma def ko am ci lii alhamdulilah kon nag def leen ko yéen tam ngeen mën see jëriñu yàlla nag mooy mottali yàlla mooy maye yàlla may ñu ñëpp yal na yàlla feesal suñu loxo yi ak àddina feesal suñu xol yi ak yàlla yal na yàlla feesal suñu loxo yi ak àddina feesal suñu xol yi ak yàlla yal na yàlla jubal ñu aaj ñu sàmm ñu aar suñu njaboot sàmm suñu njaboot faj suñu aaju yëpp jubale ñi nga xamante ne ni dañoo dëngoo jubal ñi nga xam ne dañoo dëng jàppale ñi nga xam si ñu ngi si ay jafe-jafe yàlla mën na ko yal nañu ko yàlla defal ñu ñëpp kon ñu ngi yem fii di leen jox di dajeeg suba jàmm incha allah nekk leen si jàmm yéen ñëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm di sàkk ngeen ñaanal ñu jàmm ñun tam asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.